émission ba bees tàq ci rajo Baol Média FM xew-xew jamono lay doon ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gueye Ridial mbokk yi mboolem actualité wala xew-xew ci jamono Baye Cheikh Gueye Ridial na ci ànd ak yéen di leen toppal xibaar yi ba mu leer naññ mu andi leen ko tegal leen ko képp koo xam ne rek am nga sa xew-xew ci jamono bëgg ñu jàllee ko ci rajo Baol Média FM mën nga woo Baye Cheikh Gueye Ridial ci 76 024 04 52 76 024 04 52 kon xew-xew la ci rajo Baol Média FM ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gueye Ridial mbokk yi bu ko kenn tardé. mbokk yi déglu seen rajo Baol Média FM xew-xew dikkati na ay tey jii li xew-xew dikkat doy na waar ndekete yoo bon dina àgg ci di wujjeeg nit ba mu faatu tëdd ci armeel ngay wujjeeg moom ndaw si moo bon bokk bon jiital bon dafa romb ci armeel yi daa di biiñ sereti ñi ne ko li ngay def loo ci jublu mu ne saa wujje fi tëdd di déglu leen ni ko askan wi gisee. ndaw si daa romb ca armeel yi biiñ léegi bi mu biiñee góor gi ne ko waa yow mu serati topp ja mu ne ko yow li ngay def xam nga lu mu doon li armeel la mu ne ko saa wujje fi tëdd ma ne la noo ko gisee yow. man kay kooku moom awma ci xalaat ko xam ne daa yaakaar ne du dee xanaa loolu laa ko teg ndax kuy xam ne fa mu tëdd da nga fa tëdd doo ko def. mais lépp ci kujje la rek. fii waaye kujje ba ci bàmmeel. kooku bu newee ci àddina kon nooy def ak moom man de kujje moom xamoo ko ba ci bàmmeel wax dëgg yàlla kujje ba wujjee kadee moom xaw ma. kooku gis ay mbiram moom xaw ma ca daal xam naa ne man li ma xalaat daal mooy koo xam ne ku ne yow moom xam na la muy fekk yow na xamagoo looy fekk kon nag man moom. maanaam léegi yow kon gëm nga ne kujje luñ ci wax ne am na rek am na. kujje kay luñ ci wax lu ne moom ne ku xas bay wujje loo yéemut a def amut loo yéemut a def amut koo wujje ci àddina bu dee nga wujje moom kii wujje mu nit wujje moom boo ca xasee dugg nga ca rek soo ca xas sa dugg ti duggoo ci waaye boo xasee dugg ci kujje bu dee sax doo gëm sax ne dee na waaye nag yàlla moom moo xam man daal li ma xam moom nit daal day rafet njort tey def lu baax tey wax lu baax waaw te xam ne yow fa nga tëdd fa mu tëdd rek fa ngay tëdd fa nga mas a tëdd ndax dooleem yóbbuwu ko fa ak ñeme yóbbuwu ko fa yow nag sa ragal taxula fee toog sa ñeme yi taxula fee toog heure ba jotagut. yéen mag ñi maanaam mag ñi nan lañ ko daan defee ñoom ah ndax daan xanaa bokk wërsëg waaw ñun daal ñu mag ñi kujje bokk wërsëg lañ ko daa defee lañ ko jàppee woon koy wujjeel yéen a bokk wërsëg ndax kenn ku ne sa wërsëg day daje ca biir kër ga ngeen di soppante di weccante ndax boo lëggee njaboot gi ngeen fay am kenn xamul kuy jariñ kii géej gi moom kii weri moom ku ne kii géej gi moom xamee na ko waaye kii weri kenn xamu ko loolu daal laa ci xam moom loolu la sama xam-xam ñi bii tëdd fii ay armeel lañ li nga def nii mu ne sama wujje fi tëdd moo tax safurlaa ku ko dégg kay ne safurlaa lii waaye ku mu jaral léegi ngay dem ci sëriñ di def nit lu bon wala nga koy roose kooku xam nga ne dina bii ñu armée ndax da ko koo jaral waaye defe naa ne jarul dara dafa jarul dara waaw kooku moom xam na ne xel ni est-ce que sax defu wujjam la ko tax a tëdd foofu est-ce que defu ko sax laay wax ku ko jaral serati ak a bii yaakaar naa jaral na ko def ko la mu tëdd la tëdd foofu la ko fa tëkk a tëdd wóoluwuma ko ci de wóoluwuma ko ci yàlla xam na ko wóoluwuma ko déggoo li ma la wax wóoluwuma ko ci laa la wax ma doon bokk mujje moom wóoluwuma ko ci da tam koy serati moom ak a bii bu ko defee moog yàlla ma bu ko defutit moog yàlla ma moom fa nam def moom yàggam dana ko def bu ko defee moog yàlla ma xanaa xam ni àdduna nga fi kanamam bisa nga ca déwén boo ko waxee gone mu defee ne tabaski la waaye ragal yóbbu ko nuyit ñi may bàyyiwuñu man noonu laa gisee man ca man de barke borom Daaru Musti Serigne Touba xam na ne bu ma ko yéene doomu aadama ñaar yal naa ko ji Serigne Touba xam na wax bu jógee ci xol la jëm waaw li nga wax ne lu ma gëm la man day yaakaar naa moom def na àdduna muy kër waaw Serigne Touba xam na ko def na àdduna muy kër te it noonu mu fa tëddi ba muy sirati nit mën na faa tëdd nit jaar fa sirat c'est que noonu la ko gisee nag nan ko baag suñu borom yàlla dara riir ko loon fekkee na ko mais noonu laa ko gisee nag waaw na nga def maanaam ndaw si daa romb armeel yi
di seratil ki biiñ waa ji paa bi ne ko yow looy def nii mu ne ko saa wujje fi tëdd yow loolu noo ko jàngate mu ne ko saa wujje fi tëdd fa mu tëdd da ko war a leer na moom it dina fa tëdd moo tax loola waru koon a xalaat sax saa wujje tëdd fii tax muy biiñ ak seret foo mu tëdd dina fa tëdd moom da daraam liiru la tax daraam liiru kooku daa xamul lu bari rek daa yaakaar daa xamul ne àllaaxira dina ñëw allahu akbar daa gëmul bis penc loolu laa bëgg a dégg de looloo tax muy def loolu waaye bu ko gëmoon nekk ab jullit doon jaamukati yàlla kon lépp lu mu jàppoon dina ko bàyyi te xam na foofee gu jëm a nekk kat jombul kenn li ndaw si def moom loolu moom fiiraange gëpp moom dof la ndax nit ki moom loo koy fiire ba mu génn àdduna bala fa nga war ko mën a ñaanal dëgg waay waaye nag bu fekkente ni nii génn na àdduna ngay dem bay romb ab armeelam di ko sirati loola moom ak ndof la ak iñaana nga ci biir ak ndof la te it musiba mën na ko caa fekk mu rëy ndax jullit day yéene morom ma lu baax léegi moom xolub jullit nekkatu fa leneen nga fa moom lu du nekkatu la ak jullit gu mat ndax fiiraange moom nit ki moom li nga xamante ni mooy lépp solo ki nga bokkal àdduna ngeen bokk loo xamante ni nii mooy seen borom kër war caa bokk jaamu yàlla ngeen caa war a mën a ànd ci jaamu ci yàlla ci kenn ko ni tey ji bakkan la ngeen di wujjee nga fexe ba góorgóorlu ba am fa ak njaboot gu gën ak njabootam bu fekkente ni noonu ngay wujjee de noonu mooy la gën waaye nag bu fekkente ni nii leneen ngay wut ci moom wala nga leen ngay wut ci lu borom kër ga lu dul yàlla ndax ki wut yàlla moom boo rombee fu ñuy jaamu yàlla da nga fa jaamu yàlla waaye doo seret waaye nag bu fekkente ni dafay wut leneen lu dul yàlla moom kon neexee moom la fay wut kay leer na bu dee àdduna rek lay wut nag àdduna nag mooy mbër moo xamante ni moom boo ko songet doo ko daane moo lay daane rek te boo lay daane yàlla na la daane fa gën waaye xam nga ni moom mbër la moo xamante ni ku ko songe fa mu lay daaneele boo xefee moom kekk lay doon da ngay gaañu rek man moom sama jàngat moom mooy moom wut lu baax moom ndax it xam nga kon doom yam fa bàyyi moom du leen seeni doom moom dañuy wujje moom kuy dem bay sérati ab armeel kay xam nga ne njaboot gam fa bàyyi moom doo leen jaboote lenn nag la nga xamante ne nii mooy ndimbaleen njaboot ga moom seen bàyyi ba nga xamante ne moo fa des mu nekk koo xamante ni ku am fulla la ku am fayda la ndax it mënees naa tàggoog soxna waaye mëneesu la tàggoog njaboot man képp ku mën a tàggale sa njaboot ma bala fa kee tax man dama est-ce que moom la fa tëddal ndaw sa sax mucc na ko yàlla day xam yàlla day xam waaye bu fekkente ne dafa tëral ndaw sa mucc na ca tam moom yéene na ko Allah jullit nag day yéene morom ma lu rafet jërëjëf sa kàddu rafet na masha Allah mu doonoon xew-xew ak Baye Cheikh Gaye Ridial xew-xew Baol Média FM ba beneen lu waay def boppam émission ba bees tàq ci rajo Baol Média FM xew-xewu jamono lay doon ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Ridial mbokk yi mboolem actualité wala xew-xew ci jamono Baye Cheikh Gaye Ridial na ci ànd ak yéen di leen toppal xibaar yi ba mu leer naññ mu andi leen ko tegal leen ko képp koo xam ne rek am nga sa xew-xew ci jamono bëgg ñu jàllee ko ci rajo Baol Média FM mën nga woo Baye Cheikh Gaye Ridial ci 76 024 04 52 76 024 04 52 kon xew-xew la ci rajo Baol Média FM ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Ridial mbokk yi bu ko kenn tardé